dund ci diplomatie ci àdduna bi ci relation internationale ci insécurité konoon du am. ñu ngi koy nuyu ginnaaw loolu ñu nuyu aussi ñi fi teewloo muy Cheikh Ibrahim Diop mi nga xam ne moo mudiru daara Tafsir Ndiaga Diop di nuyu ki nga xam ne ci loxoom la ko yàlla jaarale muy maître Moussa Khari Diop ak ñi nga xam ne ñoom laa àndal particulièrement maître Malick Niang bi nekk cour d'appel bu Dakar di rafetlu jotaay bi waaye nag xam naa ne maa ngi jégalu man suñ ma waxoon ne jotaay bi nii lay mel du ma ñëw lu tax du ma ñëw mooy man kenn du ma def xaru tabaski parce que mbooloo mi li fi teew ci ay borom xam-xam ci ay kàngam ci lislaam nga bëgg a jël ndongo soo xam ne matewu ko ci at matewu ko ci expérience matewu ko ci xibra muy expertise nga bëgg ko waxloo mooy da nga ko bëgg a tayle kon nag maître Moussa Khari Diop maag yow am nañu xuloo lii il faut après ñu régler ko waaye nag xëy na waxtaan bi dañ koy def rek ci daaira ñaar ci daairatu nasiha ndax yonent bi moo ne ad diinu nasiha diine laay birante rek la beneen daaira bi mooy dañ koy def ci daaira tazkir ndax nag alquran moo ne wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin kon nag comme bëgg nañu yàlla boole ñu ci jullit ñi war nañu mën a fàttali wala fàttali wante ak suñuy mbokk jullit yu góor ak yu jigéen thème biñ ñu jox nag pour ñu waxtaan ci mooy jàng alquran ak maîtriser ko ba xam farata la wala dañ cee soññu nit maanaam mandub la wala mustahab balaa ñuy ñëw ci thème bi nag il faut que ñu def ay considération préliminaire maanaam ay mbir yoo xam ne il faut que ñu leeral ko muy ay baat suñu jugee ci mufradaat yooyu ñu ñëw ci lan moo tax ñu jàpp ne jàng alquran farata la ci jullit bi ñaareel bi mooy bu jullit bi jàngee alquran lan la ko alquran war a jëriñ parce que nag yàlla ay digleem ak ay tereem amalu ko benn njëriñ ndax wax na ci hadisul qudsi ne law anna awwalakum wa axirakum insakum wa jinnakum yéen ñi jiitu woon ci nit ñi lu ko dalee maam aadama ba kiy mujj ak ci jinne yi ki jiitu woon ba kiy mujj bu ñu dajale woon ci benn pénc di jaamu yàlla mënta yokk ci nguuram dara xanaa lenn la ci yokk boo jëlee puso nga dugal ko ci géej génnee ko lan la puso bi di yokk géej bi wala boo ko jëlee génnee ko bu dee jaamuñ yàlla lan lay puso bi di wàññi géej bi kon nag yàlla ay digleem ak ay tereem pour dimbali doomu aadama la pour mu dund bu jag ci kaw suuf loolu dafa baax ñu tàmbalee ci kon farata boobu noonu ñu def lan moo tax ban xikma moo nekk derrière ban ibra moo ci nekk bu ñu jugee ci loolu nag balaa ñuy tàmbali kon war nañu waxtaanee lan mooy alquranu karim lan mooy alquranu karim lan mooy différence alquran ak yeneen téere yi nga xam ne ñoo fi jiitu alquran nag boo ko bëggee distinguer da ngay naan am na juróomi critère premier critère bi mooy kàddu yàlla la lafzon wa maanan maanaam kàddu gi li nekk ci biir li mu lamboo ci mbóot ci substance kàddu yàlla la waaye différence am ak lu mel ni hadisul qudsi mooy lafzon maanaam kàddu gi ci yàlla la jugee directement ni mu ko waxee noonu la wàccee loolu mooy premier critère deuxième critère bi mooy dañ ko wàccee ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te muy gën ci yonent yi moo tax am na ku ne alquran lu mu laal mu gën lépp dañ ko wàccee ci yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax moo gën yonentu yépp dafa wàcc ci weeru koor moo tax weeru koor gën weer yépp waaye dañ ko wàccee ci laylatul qadri moo tax mu gën guddi yépp inna anzalnahu fi laylatil qadr donc loolu day won ngëneelu alquran troisième critère alquran mooy kalaamun mu'jaz bu ñee mu'jaz nag dañuy xool ci xóotinu baat bi ñaari baat benn bi mooy kéemtaan la ñaareel bi mooy baatu ajz mi ngi ci maanaam tële bu ñee kéemtaan la mais kéemtaan la boo xam ne ku koy jéem a roy da ngay tële
te loolu yàlla firndeel na ko si ñetti niveau ci alquran. défi yooyu nag yàlla lancé ci alquran adduna bi yëpp la ko lancé muy nit yeeg jinne yi ki jiitu ba ku mujj te défi yooyu bi ñu ko lancé ba léegi mat na 1430 ans kenn mësul relever défi boobu muy yan daf ne qul la in ijtamaati l insu wal jinnu ala an yatu bi misli hadha al quran laa yatuuna bi mislihi walaw kaana baaduhum li baadin zahira. nee na nit ñëpp ak jinne yëpp bu ñu dajaloo woon pour indi téere bu mel ni alquran du ñu mës a indi téere bu mel ni moom. yamul foofu de mu ne même su fekkoon ne nekkul ne ku nekk individuellement nga koy def mais ñun ñëpp ñoo jàppale woon te def ko collectivement walaw kaana baaduhum li baadin zahira. mu mel ni ñëpp xam ne loolu kenn mënu ko mu ne mais loolu dafa diis xaaral ma wàññi ko qul fa'tu bi ashri suwarin mislihi muftariyat wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. mu ne indi leen fukki saar xool leen saar bu mel ni suratul kawsar wala suratul ikhlas ni mu gàttee ñu ne la indi ci fukk yu mel ni saar yooyu ngeen woo képp ku ngeen xam ku dul yàlla. loolu jël na nit jël na jinne lépp loo mën a mobiliser ci ressource ak force pour mën a indi téere bu dul alxuraan mu ne nit ñi nañ ko def kenn mënu ko def. mu ne xaaral nag ma yombalal leen ko léegi nag ñu xool ba xam lii nii kàddu nit la wala du kàddu nit. wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin mislihi wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin. bu fekkee nag lii may indi da ngeen ciy werante naan kaddu yàlla am du kaddu yàlla waa léegi indi leen benn saar bu mel ni moom ba mu ko waxee ba léegi kenn mësu ko indi. kon ñu déparé ci ne téere bi amul melo waa loo xam ne nag benn la ci kaw suuf loo mën na bay sa aduna pour jot ci pour xam ko pour maîtriser ko xamal ne dara doy si. parce que bu ñuy wax jamaa wala ñuy wax or bépp objet bu am valeur mais li koy valoriser mooy rareté. nit bu romboon ak fii benn Rolls Royce muy oto bu cher li tax muy yéem nit ñi mooy dafa raar. ba ci titre yi suñu ñëwee président de la république lu tax mu rëy parce que kenn kay doon mais su fekkoon dëkk bi village bu nekk am na président de la république est-ce que nekk président fii dara lay doon. kon donc lii symboliser valeur bi mooy rareté loolu mooy ñetteelu critère. ñeenteelu critère bi mooy al muta'abbadu bi tilaawatihi. alquran jàng ko rek jaamu yàlla la moom rek a ko am. beneen jëf booy jëf jaamu yàlla mën nañ ko ko considérer bu dekkee da nga koy utiliser comme wasila pour mu yombal la jaamu yàlla. booy jàng hadis pour xam sa diine xam ahkaamu sharia yi wasila la pour nga jaamu yàlla. waaye alquran jëmmi jàng ko ci boppam jaamu yàlla la loolu aussi jagleel bi ko yàlla def la xaas sola. bu mujj bi mooy moo mujj ci téere yàlla yi. yàlla yonent yi mu yónni ñëpp xam nañ ne anbiya yi bëri nañu déjà ñi ñëw ñi nga xam ne ñooy rusul yi am na ñu ne 313 nañ ñu tànnaat seen biir 25 yoo xam ne ñoom lañ tudd ci alquran. ci biir 25 yooyu am 5 yoo xam ne ñëpp xam nañ ñooy ulul azmi min ar-rusul muy Nuux Moussa Isa Ibrahim ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñooñu nag ki mujj moo am un message globalisant boo xam ne ci kaafatan ci nit ñëpp nañ ko yónni. kon téere boobu la moo tax ñi wàccee woon yeneen téere Zabour ci Daoud wàcce Tawraat ci Moussa wàcce Injil ci Isa. alquran ñi wàccee ko bañ ko wàccee ba léegi amatul nécessité wàccee beneen téere maanaam amatul daruri amatul njëriñ amatul benn faayda pour ñu wàccee benn téere moo lay wan ne kon téere la boo xam ne dafa matale. moo tax yàlla di wax ci alquran maa farratna fil kitaabi min shay. téere bii bàyyiwuma si dara. léegi yow jullit bi boo tollee niveau boo xam ne situation day teew te yow xamuloo la ci alquran wax yow yaa sikk waaye alquran sikkut. bu loolu weesoo nag ñu wax lan mooy différence entre li nga xam ne dañ koo sopp ak liñ farataal
su boobaa dinañ xam lan moo tax ñu ne alxuraan jàng ko faratal li ñu sopp ak li ñu farataal yépp dañuy recommander nit pour mu def ko waaye farata mooy loo xam ne soo ko defulee sanction dala ciy fekk mooy le mécanisme de coercition li ñu sopp nag mooy loo xam ne boo ko defee baax na mais boo ko defulee doo ci am benn bakkaar waaye farata yi dafa am aussi ay niveau dafa am farata boo xam ne fardu ayn la muy jëmm ju nekk la war te kenn mënu ko defal moromam kon yow rek yaa ko mun teggil sa bopp comme julli am farata bu ñuy wax fardu kifaaya muy farata boo xam ne bu ko mbooloo mi yëpp teewuleewee kenn defu ko ñëpp ay am bàkkaar comme bu fi amoon benn jullit bu wàññeeku askan wu jullit bi dañ ko war a dañ ko war a taxawu defar ko ba jébbal ko boromam loolu su ko kenn defulee ñëpp am nañ bàkkaar waaye su ko benn mbooloo defee wàcc na ñëpp ci loolu dinañ ñëw fan la jàng alxuraan nekkee farata ak fan la nekkee fardu ayn ak fardu kifaaya alxuraan nag nañu jàpp ne jàng ko farata la lu tax mu nekk farata mooy yàlla moo wax ci suratu zariyat wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun ñi jàng wu ci arab dañuy wax ne an nakiratu fi siyaqi nafyi tufidul umum su ma ñëwee fii ne fii ñëpp dinañ añ ci sa sëy dañ kontaan bokkul ak nag su ma nee fii amul ku fiy teew lu dul ne di nga añ loolu mbayeen yi moom dañuy jibile parce que loolu moo gën a matale moo tax bu ñuy wax sax ci yoon yenn question yi nga xam ne dalu dugg ci politique bu ñu nee nul ne peut wala ñu ne nul n'est au-dessus loolu moo gën a matale fuuf ka nga ñëw ne indi ko ci uslub boo xam ne da ngaa affirmer kon yàlla bu ne wa maa xalaqtul jinna bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma loolu moo tax kalimatu shahadatay ni lu tax mu matale mooy dàq la tàmbalee laa ilaha illa allah waxoo ne yàlla mooy yàlla de amul benn yàlla bu ñu war a jaamu bu diñ ñu jaamu ko te jaamu ko di jëriñ ñàkk jaamu day lool kudul yàlla parce que dàq mooy uslub bi gën a matale parce que loolu day tëj wax yàlla nag nee na bindul nit ak jinne lu dul ñu jaamu ko kon d'accord nañ ci ne ñun ñëpp suñu existence jaamu yàlla moo tax waaye léegi jàll est-ce que da nga koy jaamoo sa nu mu la neexee ñun suñu àdduna bii niñ ko organiser sax bàyyiñ nit ñi ku nekk ak sa bànneex tali bii bàyyiñ ku nekk nu neex nga dawee fi dafa am code de la route muy organiser naka nañuy defee transport routier réew mi li mu am ci alal ci suuf dafa am code minier dafa am code pétrolier élection buñ ciy jëm dafa am code électoral impôt ni ñu koy organiser dafa am code général des impôts et domaines nit ñi si boppam xam nañ ne ñoom pour ñu organiser seen mbir du ñu bàyyi ku nekk ak sa bànneexu bopp il faut que ñu organiser ko ci ay textes yu leer kon nag yàlla ëpp fulla nit ñi ci ne ni ngeen may jaamoo man maa leen koy wax fii ku fi jël sa employé nekk employeur yow muy état nga wala ngay entreprise privée kii nga xam ne moom ngay liggéeyloo di nga ko tegal yoon bi mu war a liggéey bu amee contrat de travail pare entreprise day am un règlement intérieur heure bii ngeen di xëy heure bii ngeen di wàcc heure lii ngeen di def lii nañ nangu lii nañ nangul lii nañ nangul administration fonctionnaire yi am na loi statut boo xam ne mooy statut général fonctionnaire yi ñeneen ñi statut spéciaux yi kon nag nañu jàpp ne yàlla ni ñu koy jaamoo moom moo ñu koy déterminer ndax fulla boobu ñun dañ ko am suñu bopp moom am na ko nag moo ñu ëpp fulla ndax moo def si ñun fulla gi loolu moo tax nag question bi ciy tegu mooy gannaaw yàlla moo lay wax ni nga koy jaamoo te nee na binduma la lu tax nga lu dul nga jaamu ma fan la lay waxee naka nga koy jaamoo bu fekkee yow mënoo koo gis mënoo koo dégg mënut a fëgg buntu bu nekk naan nii ngay def mais il faut que mu am benn procédé il faut que mu am voie yoon boobu nag mbir yi war a jaar mooy yàlla dafa am ay missionnaire officiel fii nii ñu nekk ci dëkk bii ak li ko wër ñun ñëpp ay citoyen nañ ñun ñooy symboliser état mais am na koo xam ne bu jëlee arrêté boobu moo am valeur
parce que maire la wala parce que représentant de l'État la muy sous-préfet wala préfet wala gouverneur noonu la àdduna organisé yàlla loolu moo tax ay mbiram dafa tànn ay missionnaires officiels ñu ay mu ne ñii ñooy sama yonantu yooyu nag suñu ñëwee tamit duñ nettali lu leen neex wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha il faut moo tax yàlla am na benn aaya bu mu koy waxee wa ma kaana nabiyin fi mu koy wax an yuti allahu alkitaab al hukma summa yaqulu linnaasi kunu ibadan li min dunillah amul benn yonantu bu ñemee yàlla yónni la nga dem bàyyi fa la yàlla yónni ne nit ñi nañ la topp kon booy nettali kaddu yàlla ngay nettali kon nag kaddu yàlla boobu mooy alquran kon nag jaamu yàlla bi ñu war te nag yàlla war ñoo wax nii nañ koy defee alquran mooy premier texte bu ñuy wax fan nañuy jaar pour jaamu yàlla waa mbokk yi loolu farata la wala du farata kon ñëpp d'accord nañ ne farata la moo tax am na ñeenti aaya yu koy symboliser mooy alquran dafa jug pour teg nit ci yoon bu mu war a jaar ñeenti aaya bi si jiitu mooy boo tijjee kaamil bi ginnaaw fatiha muy saar bi nga xam ne moo ko tijji alif laam miim zalika al kitaabu laa rayba fihi li ci tegu hudan lil muttaqin lii de njub la yoon la boo xam ne dalay tracel fii nga war a jaar beneen aaya bi mooy yaa ayyuha nnaasu qad jaakum mawzatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan encore une fois deuxième fois wa hudan njub moo lay wax yoon bii ngay jaar beneen bi mooy suratul maida qad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubin lu tax yahdi bihi llahu man ittaba ridwanahu subula salaam beneen bi mooy qad jaakum min allahi nuur wa kitaabun mubin yahdi bihi llahu man ittaba ridwanahu ak mun naa ne ñetti aaya yooyu la parce que am na beneen bu ma recensé woon mooy wa hudaw wa rahmatun lil muttaqin lil mu'minin donc yooyu yëpp ay aaya la yoo xam ne day wane ne alquran hudan la maanaam ab njub la boo xam ne pour tracer nit yoon bu mu war a jaar la kon téere bi nag wàccu fi pour ñi koy jàng di ko neexal kase loolu ci la bokk waaye téere bi daf fi wàcc pour orienter la fii nga jëm fii ngay jaar fii ngay teg sa tànk kon loolu nag xam ko farata la moo tax xam léppam du farata mën ko du farata mais mën li tax mu indi la fi farata la moo tax Ibnu Kasir dafay wax ne jullit bi lu mu sàggan war na mokkal fatiha ak benn saar bu muy jullee ndax nag julli moo teqali jullit ak ku dul jullit ci li ñuy wax julli nag mënoo ko def saa nga mokkal alquranu karim donc kon loolu day wane cëram ci l'islam ak le fait que farata la te foofu fardu ayn la fay nekk mooy jëmm ju nekk la war nga mokkal fatiha ak benn saar bu loolu weesoo alquran mooy suñu première mbarja mooy ñun jullit ñi dañu am delluwaay lépp lu ñu wutee rek farudduhu ila allah min rasul delloo leen ko ci yàlla nu ngeen koy delloo da ngeen koy fekk fenn ngeen dem ne ko comme benn juge bu ñëw teg ngeen tegal ko litige bi ngeen nit ñi toog parti yi déedéet yàlla nu ñu koy delloowee ci moom mooy xool lan la ñu yàlla wax ci mbir yi te mooy dellu ci alquran kon mooy suñu première marja bu fekkee nag kon xam alquran farata la ci umma bi muy fardu ayn maanaam farata boo xam ne jëmm ju ne la war nañu jàpp ne mokkal ko ak maîtriser li ci ëpp solo fardu kifaaya la moo tax bu mboolem seenu ummatul islamiya ñàkkee mokkal alquran ñëpp am bàkkaar waaye nag bu ko amee kuréel bu koy teewoo di ko mokkal di ko jàngale ba ki nga xam ne sàggan na ba mokkalul lépp wala amul chance bi xam ci kas néew pour mën a jaamu yàlla wàcc na ñooñu muy fardu kifaaya yàlla moo wax ci alquran ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun ñun yàlla ñoo wàccee alquran te ñoo koy wattu nag bi nga xam ne moom la yàlla defal boppam mooy wattu duuna tabdil wa tahrif alquran kenn mënu ko soppi ni mu wàccee woon ci yàlla noonu la wàccee ba léegi ci riwaaya yépp waaye nag wattu def ko ci biir dënn yi
jullit ñi ñoo ciy wuutu seen borom ndax yàlla lépp lu muy def ci ay jaamam la koy jaarale yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam sax pour yàlla dimbali ko wallazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin te moo ne bu ko neexoon moom yàlla nag huwal ghani soxlawul kenn mën na lépp lu mu bëgg a def mën na ko defal boppam waaye nag ci xikmaam lépp lu muy def da koy jaarale ci nit ñi wërsëg wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizqa boo xëyee toog sant Dramé rek julli sa fajar tëdd sa kër dëgg yàlla doo am looy joxe dépense donc kon il faut que yàlla am fu mu ko jaarale kon donc nañ jàpp ne wattu boobu yàlla war a wattu alquran jullit ñi ñoo ko ci nasru mooy tax in tansurullah yansurkum bu ñu naan dimbali yàlla mooy yàlla li mu sasu ne da koy def yow mii yaay jaam bi nga xam ne yaa ko ciy représenté soo ko defulee nag mu ut ñeneen ñu ko def ndax wa in tatawallaw yastabdil qawman ghayrakum summa la yakun amsalakum waaye nag yow daf la war moo tax c'est le lieu de rendre un hommage vibrant ci ñëpp ñi nga xam ne tey ñoo wuutu umatul islamiyya ci jàngal xale yi alquran moo tax mbokk mi sànq bi may présenté muy wax sëriñ daara la munuma ko nekk te choisir ma nekk ko attanuma coono bi dama koy assumer parce que man daara laay fréquenté sama koñ mais heure su ma fa demee dama leen tooñ métier bu yomb bi mais man xam naa coono bi ci nekk coono boobu noonu ku koy jël sas boppam ne mooy métier am alal nekku ci daraja nekku ci noflaay nekku ci nit jël ko rek def ko métier am te bu ko neexee ba mbokkale alxuraan bu ko neexoon def ni sama papa def dem commerce ji de wala def ni man dem uti ay diplôme dem liggéey ci administration mu ne non man jàngale alxuraan laa bëgg a def sama métier kooku bu ñu nekkee ci société boo xam ne elle est essentiellement musulmane kooku noo ñu war a gën a valoriser ci société bi billahi bokk na ci lu tax ñun ummatul islamiyya dellu ginnaaw ñàkk bi ñu ñàkk fonk alxuraan ñàkk bi ñu ñàkk fonk alxuraan nag nekkul ñàkk jël alxuraan di ko raay di ko parfum di ko def suñu biir néeg yi mais ñàkk bi ñu ñàkk solal daara ba ku leen gis di leen xeeb ba ñu leen war da yab di leen yab te kenn waruñoo yab mais loolu ñun ñooy mel noo xam ne kenn duñu yab loolu appel bu ñuy lancer à toute la communauté musulmane ci Sénégal ak ci bitim réew lan moo tax nag ñu ne la farataal nañ ci jullit ñëpp ñu mokkal alxuraan maanaam au moins benn mbooloo ci jullit ñi farataal nañ ci ku nekk nga xam ci loo xam ne mën nga ci jaamu yàlla yan ngëneel ñoo ci nekk ñett la globalement ñetti pàcc la première pàcc bi mooy daf lay soril mbugalu yàlla kazalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq wa qad ataynaaka min ladunna zikra man arada anhu fa innahu yaxmilu yawma alqiyamati wizra yàlla nee na sama téere bii man am naa fulla de su ma neexoon ma toog fi ma toog man yàlla du haut de ma royauté soxlawuma kenn jàmm pour mu wàññi ma dara man ma ñëw di leen dimbali tegal leen benn téere ne leen fii ngeen di jaar pour arranger leen ne leen lii baaxul bu leen di reyante bu leen di njaaloo bu leen di fen bu leen di sàcc seen ndono ni ngeen koy organiser pour bañ doom ay propre doom yi bàyyi di reyante loolu seen arrangement la de ma bàyyi leen fi pour loolu ngeen bàyyi ko fi ku ko def fa innahu yaxmilu yawma alqiyamati wizra beneen aaya bi mooy wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan donkan yàlla dafa bëri ful la de nee na man yawma alqiyama dafa sori yéen sax te ci même saar bi la koy wax nag mooy sama téere bi boo ko bàyyee yow sa dund bu xat lay nekk wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama booboo gën a métti kon alquran nañu xam ne pour nit dundam am tranquillité li philosophie di wax ataraxie loolu alquran rek moo ci mën dara kon dalay dàqloo mbugal yàlla loolu dafa am solo ndax wa qaala rasul ya rabbi inna qawmi ittaxazu haza alqurana mahjura loolu yàlla bu mu ñu musa dal kon loolu la lay njëkk a moytuloo mooy nga dem jàng alquran mokkal ko da ngay génn ci catégorie boobu mooy yow muccu nga mais muccoo kase yam si dafa am yeneen bénéfice yi ñëw mooy deuxième partie bi bénéfice yi bi ci jiitu mooy cër bi nga am parce que nit ki balaa ñuy wax fonctionnaire xam nañ li may wax statut la ak ay mission ak ay avantages et cetera mais statut moo jiitu mooy yow ban cër nañ la jox yàlla moo ne summa awrasna alkitaba allazina stafayna min ibadina nee na man sama téere bi maa ngi ko donnaloo ñi nga xam ne ñoom laa tànn ci samay jaam
waa mbokk yi man est ce que maa tànnal sam bopp ay waajur yi ma yóbbu ma jàng alxuraan est ce que bi may am 6 ans dem daara xamoon naa liñ may jàngal lii lam ban njëriñ moo ci nekk kon yàlla la neex mu tànnal ma waajur est ce que man war naa mel noo xam ne ku ma seen jéppi alxuraan kon nag ginnaaw bu ñu waxee penc mi nañuy wax ak suñu bopp ñun aussi c'est extrêmement important moo tax yàlla teg ci fa minhum zalimun li nafsi am na koo xam ne dama ko dénk alxuraan mu tooñ boppam wa minhum muqtasid am na koo xam ne ci digg bi la yem waaye wa minhum saabiqum bil xayraat bi iznillah am na koo xam ne dafa jiitu ci yiw yi yàlla nañ ci yàlla boole ñun ñëpp loolu kon gëneel la moo tax ñu naan xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu ahlul qur'ani hum ahlullahi wa xaasatu man alquran man yàlla waa alquran ñooy sama ñoñ waa alquran nag du ñu ko mokkal kase waaye ñëpp ñoo xam ne bu ñu xëyee si booba ngoon ñu ngi dox ci liy jëmmal alquran ci li koy jàngale mooy ku koy tafsir mooy ki koy jàngale mooy ki sos daara mooy kiy financé daara mooy kiy liggéey ci daara ji di toppatoo ndaw ñi mooy ki fàgg espace jox ko sax nit ñi mettre ko à la disposition des daara kon jullit bu nekk mënoo génn alquran xoolal ban facilité nga def pour alquran tasaaroo ci àdduna bi ndax nag ñi ñu fi jiitu woon muy suñuy mag biir réew ak islam ñi ñu ci jiitu woon bu ñëpp toogoon yam ci seen intérêt bopp ne ñoom xam nañ konoon islam du yegg si fii ba ñuy bénéficier wu ci bénéfice u alquran yi parce que teral nañ ñun ñëpp man de wallahi alquran teral na ma wallahi alquran teral na ma bépp titre bu ma am bépp diplôme bu ma am bépp grade bu ma nar a am bu fekkee daf may dëppale alquran yàlla bu ma ko yàlla jox man de alquran teral na ma te mu ngi teral ñëpp ñi nga xam ne téye nañ alquran karim kon nag nañ ci ngoy bu baax te jullit ñi ku nekk nañ ci def di nga mën beneen ngëneel bi nga xam ne alquran da koy def mooy nit ñu ngi ko tuddee insaan mooy fàttekat la gannaaw fàttekat nga nag il faut que mu am lu lay waar lu lay fàttali moo tax yaa ayyuhan naas qad jaakum maw'izatun min rabbikum maw'iza mooy daf lay waar moo tax am benn kilifa bu doon wax ne kilifa boo tollee foo xam ne kenn sañu la digal kenn sañu la tere boo xëyee jàngal alquran ndax di nga gis ku la wax dëgg june wing te mënoo ci moom tus kon nag nañu xam ne téere boobu sori ko baaxul parce que moo lay waar kon loolu ci ngëneel la bokk beneen bi mooy doomu aadama dafa lot yàlla da koo bindeek ay jàngoro mais jàngoro boobu yooyu yàlla di ko defal da koy créer loo xam ne da koy faj moo tax yonent bi wax li kulli daa in dawa jàngoro boo gis am na lu koy faj alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu ki ko xam-xam nga ko mais ku ko réere nga ko waaye nee na nag faj bi gën a wér mooy alquran qul huwa lillazina amanu hudaw wa shifa qad jaatkum maw'izatun min rabbikum wa shifa kon shifa la mais shifa la ci jëmm ñëpp xam ne ñun ba ñu nekkee daara am nañ ay mbóot yoo xam ne daan nañ ñu ko jox sa bopp di métti sa biir di métti sa leneen ak leneen nga am nga jaaxle ci aduna man yàgg naa ndax sama sëriñ daara man ñun daara internat nañu yóbboon parfois nga bëgg a génn sàcc sëñ bi toogee nële nga bëgg a yoxosu daw génnaat waja'alnaa min bayni aydihim saddan ngay def juróom-ñaari yoon sëñ bi du la gis kon loolu mën na dara te da ngay naxe di ci naxe waaw bu fekkee da ngaa feebar di ko jàng nag lu bëri mën na koo régler kon donc shifa la loolu dafa am solo beneen bi mooy wa rahma yàlla wax na ko wa rahmatan lil mu'minin te yërmande nag ci la lépp xaj ndax ñun yàlla bu ñu doon àtte suñuy jëf kenn du mucc waaye nag yërmandeem moo jara ut ndax moo ne wa rahmati wasi'at kulla shay kon yërmande googu noonu li la koy jox muy alquran est-ce que war nga koo sori loolu ci ngëneelu alquran yi la bokk beneen ngëneel bi mooy wax nañ ko ci commencement bi mooy jàng ko ci boppam jëmm ji jaamu yàlla la te ñu ne la xarfu boo wax am nga tiyaaba am nga fukki tiyaaba yonent bi ne waxuma alif laam xarf la waaye alif xarf la laam xarf la miim xarf la loolu boo xëyee yàlla may la nga mën a composer ñaari baat mu jox la dara nga fer iji waruloo xëy yow mi mokkal alxuraan te nag wax dëgg yàlla amoo wirdu ci alxuraan moo xam benn xisb la moo xam ne ñaar la moo xam ñett la ba lu ko ëpp loolu borom xam yu bëri am na sax ñu dem ba ne képp ku mokkal alxuraan farata la ci yow nga am wird ndax mokkal alxuraan fàtte ko bàkkaar bu rëy la contrairement ñàkk ko mokkal amoo bàkkaar de waaye boo ko mokkalee ba fàtte ko bàkkaar bu rëy la yàlla nañ ci yàlla musal beneen bi nga xam ne
alquran da koy def mooy day def sa xol bi nga dal ak sa xel sa esprit yàlla lay may esprit tranquille ci zikrullahi la xol yi di dalee te nag wa afdalu zikri kitaabullahi ñëpp neñ zikri bi gën mooy jàng alquran loolu dafa am solo kon ñu xam ko bi nga xam ne nag gëm naa ne bokk na ci ëpp solo te ma koy mujjee mooy ay jikko yu rafet parce que alquran daf lay jàngal daf lay wax fan ngay jaar bu ñu jëlee suratul muminuun qad aflaha al muminuun allazina hum fi salatihim xaashi'uun loolu sa digganteeg sa borom waaye wallazina hum anil laghwi mu'riduun ñi nga xam ne caaxaan dañ koo bàyyi jublu ci lu am solo Sénégal looloo ko manqué wallazina hum li zakati faa'iluun ñi nga xam ne li ñu am ci alal dañ koy dimbalee ñu tane Sénégal da koo manqué wallazina hum li furujihim haafizuun ñi téye seen bopp téye seen bëy wallazina hum li amaanaatihim wa ahdihim raa'uun ki nga xam ne ay amaanaam ak ay kóllëreem da koy sàmm mais loolu la réew mi rafle donc jikko yooyu noonu alquran mu ngi ñu ci soññ bu ñu demee suratul isra am na fa fukk ak ñett dàq yoo xam ne alquran da koo tere te ñun ñëpp bu ñu góorgóorlu woon ba tënk ci suñu bopp société bi yëpp jag justice du am benn ñun boobaa dootuñ liggéey dañuy xëy bureau ba ngoon kenn du àtte dara parce que en réalité contentieux du am wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana li mu teg wala tanharhumaa wa qul lahumaa qawlan kariima say waajur lim ci teg wala taj'al yadaka maghlulatan ilaa unuqika wala tabsuthaa kullal basti jàngal na la naka ngay saraxewee wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaq tere boobu aussi wala taqrabu zina wala taqrabu maala yatimi wala tamshi fil ardi maraha tere yooyu yëpp wala taqfu maa laysa laka bihi ilm tere yooyu yëpp ay tere la yoo xam ne daf lay làmbooloo ay jikko yu rafet digle yi foofu am na ay digle yu rafet yoo xam ne mu ngi ci alquran boo demee suratu furqaan wa ibaadu rahmaan allazina yamshuuna alal ardi hawnan jikko yooyu alquran dëxëñ fa yaakaar naa ne ñun ñëpp buñ ci tënkoon suñu bopp société bi jag ñun ñëpp ñu bénéficié wu te kenn du lor moromam donc loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi musoon laaj Aïcha ne ko yonent bi la moo nekkoon jikkoom mu ne kaana xuluqul quran jikkoom moo nekkoon alquran kon yàlla nañu yàlla may ñu jikkoo alquran karim fi ñuy daanelee nag pour bañ a guddal mooy li ñu wax nii yépp ci ay ngëneel ci biir àdduna la waaye ngëneel bi ëpp solo mooy alaxira ndax nag foofu mooy daj dëpp gi yawma laa yanfa'u maalun wala banuun da ngay jaay ne da nga am titre di fëgg dënn di tooñ nit ñi di leen lor di jël alalu nit ñi di nax nit ñi da ngay jaay ne da nga am alal da ngay jaay ne yow tu es impuni et intouchable bis boobu noonu loolu lépp du am njëriñ xuzuuhu fa xulluuhu nañuy wax maa aghnaa anni maaliya maa aghnaa anni sultaaniya sa nguur ak sa alal du la jëriñ dara mais foofu alquran foofu lay intervention di amee njëriñ ndax day ràmm te yàlla moo wax ne yawma izin laa tanfa'u shafaa'atu illaa man azina lahu rahmaanu wa radiya lahu qawla bis boobu ràmm du am lu dul ne yàlla lay neex ne diwee ràmm alquran nag dafa bokk ci kii ràmm ay ñoñam wax nañ ne sax booy yéeg ci àjjana yi dañ lay iqra warqa jàngal te nga yéeg sama genre gi bu fekkee yow am mayta nga yem da ngaa sàgganoon xaw a tayal deuxième étage ngay yem de su fekkente ne yaasin nga yem 10e étage mais su fekkee yàlla may na la li mu may xale yi toog fii ñu si ëpp wala ñii ñaan yàlla may leen ko mooy di nga bokk ci àjjana yi gën a kawe te loolu la ñuy ñaan suñu borom mbokk yi lii lañ bëggoon fàttalante ak yéen ci ay kaddu lépp lu ci matul ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh